ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. yóbbulu fajar gi bismillah moytul rëy mbooleem ñi rëy ñëpp yàlla tëkku na leen mbooleem ñi daa rëy rëylu ci kanamu yàlla ak yonentam yàlla daana na leen wal leen kàttanam ak dooleem ba nu mujj nërmeelu ci kanamu aji kawe ji. rëy mooy gis sa bopp jàpp ni ku dul yow yaa ko gën, jàpp ni am nga kàttan te amoo ko, jàpp ni am nga alal te léegi mu jeex, nga fàtte dee fàtte yàlla mi la sàkk moom la yor sa lépp. rëy yàlla rek moo ko yeyoo te ko ci fekk mu lakkal la ci sa waraam saa soo góorgóorloo ba am yiw bu baree bari. rëy mooy semiñ wuy màbbu mboolem li nga jëfoon ci lu baax. rëy moo lay yóbbu ci bew ak fàtte yàlla, bew moo lay yóbbu ci fàtterlu. moo taxoon Haaruna fàtte yàlla daal di bàyyi yonente yàlla Muusa. rëy mooy yàqal Firawna ak Namrud. yàlla na yàlla musal ñu ci jikko yu ñaaw yépp. amiin ñu yendu jàmm. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.